assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi tey sunu fàttali day delluwaat ci xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngaloon xeet wi. waaye nag lu jiitu may ñëw ci xadis bi bokki jullit yi mu indi benn wax maanaam benn nettali boo xam ni bu tiis la lool waaye bu metti lool. la muy tiis ak di ko metti lépp nag dëgg la mbokki jullit yi. xanaa kay xool naka la ñuy def ba mën a mucc ca mettit ba ak tiis boobu ma la wax. xam nga ñun ñëpp ay jullit lañ. li ñu gëm mooy suñu borom tabaraka wa taala nee na danañ fi jógee daje ñun ñëpp yowmal qiyaam ngir suñu borom atte jaam ñi. bokki jullit bi bésu yowmal qiyaam di bés bu tar bu metti lool bu jafe lool bu tàng lool. suñu borom tabaraka wa taala moo ñu njëkk a artu wax ñu bés ba na muy mettee. dana doy sëkk ma wax ci lu néew. sunu borom tabaraka wa taala nee na yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum inna zalzalata alsaacati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin amma ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin cadaab allahi shadid. bokk yi yàlla nee na ngeen ragal yàlla seen borom te na ngeen xam ni yëngu-yëngu yowmal qiyaam ëllëg mbir la mu rëy lool. yàlla mu ni bés la boo xam ni ku masoon a am doom ci àdduna da ngay fàtte ne amoon nga doom. ku masoon a am doom ci àdduna da ngay fàtte ne amoon nga doom. yaay ji doom jëm daan tee di ko nampal day fàtte ne kii mas na ko nampal da koy fàtte complètement day fàtte lépp. yàlla mu ni bés ba da nga gis nit ñi ci seen bopp ñuy jangi mel na ñu màndi fekk màndi wuñ booba jamono. waaye nag suñu borom nee na mbugalu yàlla moo metti lool te fekk dara xewgut ñi ngi taxaw ci jataay bi. allahu akbar. beneen bi ci topp mbokkum jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam buñ taxawee suñu borom war a àtte jaam ñi. yàlla day indi jant bi ba mu tiim boppi nit ñi ba ay mètre yu néew mooy dox diggante jant ba ak boppi nit ñi. mu tàng lool ci nit ñi tàng lool mbokkum jullit. yonent bi nee na am na ñoo xam ni tàngoor wu metti dana tax ñu ñaq ba ñaq ba di siit ba def am ndox ba ñëw ba ci seeni dojor. am ñoo xam ni seen ñaq dana bari ba ak ci seeni wóom. am ñoo xam ni tàngoor wa dana metti ci ñoom ba seen ñaq day def am ndox ba labal leen ci ndox mu ñaq ma. kon mbokkum jullit bés ba tàng na lool tar lool metti lool la hawla wala quwwata illa billah. waaye nag yow sama mbokk li muy metti li muy tàng li muy tar am na koo xam ni du ci bokk. buy dem yowmal qiyaam day yóbbaale ker maanaam day yóbbaale parasoleil. allahu akbar. ay waay suñu borom moo bari yërmande. suñu borom moo bari yërmande. xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkum jullit lu suñu borom mas a wax ci adduna day am metti day jafe-jafe rek yonent bi day dem ci yàlla ni ko suñu borom jafe-jafe jii di am ci adduna sama xeet wi naka la ñuy def ba mucc ci. yàlla ni ko nañ def nangam ak nangam danañ ci mucc. yonent bi ñëw ni yéen sama xeet wi kaay leen ma wax leen daat leen wax buñ ko defee mucc ci jafe-jafe ji. yàlla bu indee jafe-jafe yowmal qiyaam wax ko xeet wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam day am njàqare lool daw ci suñu borom ni ko woo suñu borom njàqare bii di am ci yowmal qiyaam nu ñu def ba sama xeet mucc ci. yàlla ne ko nañ def nangam ak nangam dinañ ci mucc. kon alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillah yal na yàlla fay muhammad alayhi salaatu wasalaam. yonent bi ku baax la ku bëggaloon xeet bi jàmm. bokkum jullit benn xadis a ngi bu mat a bàyyi xel. ki nga xam ni buy dem yowmal qiyaam day yóbbaale parasoleil. moom lu metti ak lu mu tàng bu ñu àtte jaam ñi moom ma nga taxaw ca kër ga di xaar gaañi.
yal na nu ci yàlla boole. waaye mooy kan yow sama mbokkum jullit mën nga ci bokk. déglul xadis bi bu baax. xadis bi ñu ngi ko jëlee ci Uqbata ibnu Amir. Uqbata ibnu Amir nee na dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni, nee na daa dégg yonent bi di wax ni, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi xatta yuqda bayna annaas. nee na yonent bi dafa wax ni bépp nit koo xam ne ku gëm yàlla la woon, nee na bu yowmal qiyaamee suñ borom taxaw war a atte jaam ñi, yow li nga daan saraxe ci àdduna, li nga daan saraxe ci àdduna te yàlla tax, allahu akbar, li nga daan jël di ko sarax nit ñi ñàkk ñi te yàlla dongu tax, nee na suñ borom da koy soppi def ko ak ker, da koy def parasoleil. su yowmal qiyaamee loola day doon parasoleil nga tee ko mu doon sa ker ba keroog sunu borom di atte jaam yi ba àggal yow nga door a dikk. allahu akbar, yal na nu ci yàlla boole. bokkum jullit mën nga cee bokk. moo tax xadis bi biñ ko nettalee Yazid dafa wax ni am na saxaaba bu ñuy wax abul xayr, nee na bi mu dégg xadis bi rek ba ni mu génne àdduna bés bu jot dina saraxe dara, doonte day saraxe benn doomu miskit wala benn doomu soble wala lu mu am. gis nga ko kon saxaaba yi lu ñu mës a dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ku ko def mujj ci mbugalum sunu borom dañu ciy njëkkante di ko def ngir lan mujj ci mbugalu sunu borom tabaraka wa taala. kon yow sama mbokkum jullit, yow ak man noo yem benn ay jaami sunu borom lañ. nañu di góorgóorlu lu ñu am rek di sarax sunuy bokki jullit yi ñàkk te yàlla tax. loolu mën nañoo sauver ëllëg yowmal qiyaamati. mbokkum jullit lu mën a nekk la. même benn doomu tàndarma, benn doomu miskit, benn bekk suukar nga saraxe ko, ëllëg mën na doon parasoleil bu mag nga di ca keru, doo am tàngoor, doo am benn ñaq, doo am benn mettit. mbokkum jullit lu mat a bàyyi xel a ngoog. yàlla sunu borom nee na inna alladina yatluuna kitaaba allah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafurun shakur. yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy jàng téereb yàlla bii di alquranul karim, yàlla nañ ci bokk. waaye nag di julli di jaamu yàlla na mu waree, waaye nag di sarax la leen yàlla digal, la leen yàlla wërsëgal ñu ci saraxe, moo xam mu nëbb moo xam mu feeñ. yàlla nee na ñooñu day yowmal qiyaam seenu commerce duñ ci perte mukk, ndax suñu borom dana leen fay leen ba ñu doyul sëkk muy ak ker gu yaatu lool ëllëg yowmal qiyaamati. bokkum jullit xanaa xamoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam juróom-ñaara ngi nii naaj du leen laal, tàngoor du leen laal. am na kum ca boole koo xam ni déglul mooy xadisu tay bi. nee na ki nga xam ni daf ni wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalamu shimaaluhu maa tunfiqu yaminuhu. nee na waa ji nga xam ni buy saraxe da koy nëbb, kenn du ko yëg, digganteem ak boroomam kenn du yëg. nee na ki koy def ka nga xam ni même bu ndeyjoor bi di joxe càmmoñ bi di ko yëg ndax nëbb gi mu koy nëbbu. nee na kooku yawmal qiyaam suñ borom da koy keral, da koy may ak ker, jox ko parasoleil mu keru ci, du yëg tàngoor, du yëg naaj. bokkum jullit yàlla na nu ci yàlla boole. loolu mooy sunu fàttaleeg tey. benn doomu miskit bul ko xeeb yow sama mbokk, mën na laa jëriñ yawmal qiyaam. benn doomu tàndarma bu ko xeeb, mën na laa jëriñ yawmal qiyaam. benn bekk sukkër mën na laa jëriñ yawmal qiyaam, bul ko xeeb. loo am rek joxal sa mbokkum jullit mi ko amul, donte ñaar dërëm nga koy jox mu jënd xorom cinam, yàlla dina la ko fay ëllëg yawmal qiyaamati. yow sama mbokkum jullit kenn ku ci nekk fa nga dëkk du ñàkk am nay fuqara, am nañ miskin, mën nga jëm jox leen te yàlla tax, ci la yàlla wërsëgal, doo ko perte mukk, ndax suñu borom dana la ko fay ëllëg yawmal qiyaamati. mbokkum jullit yal na nu yàlla boole ca ña nga xam ni dañuy def te yàlla tax, te yal na nu yàlla nangul suñuy góorgóorloog suñuy jaamu yàlla, yal na nu yàlla jéggal suñuy njuumte, yal na nu yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.